أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaar lahu bi mu nekkee Gabon dafa am bis tubaab yi gas ak kàmb ba mu xóot ñu taal ci sawara ba mu tàng ñu lal ci bant mër-mëral ci suuf ne ko Ahmadu Bamba lee bërëb bu neex a jaamu yàlla la. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaar lahu nee na ma jóg ba jub kàmb gi daldi taxaw fekk booba yonente bi alayhi salaam moo ne ma nekk ma jiitu la ci biir kàmb gi. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaar lahu nee na keroog téere bu yàlla bind tàbbi na ci biir kàmb ga. nee na alquraanul karim ma tàbbi ca. nee na baa fa tàbbee def ayu bis malaaykatul muxarrabiina yëpp fekk nañ ma fa. ñi ëpp ci gaay yàlla yi tamit fekk nañ ma fa. waaye nee na am ma lu dul jekki-jekki am ku jàpp ci sama ñaari wagg na ma Ahmadu Bamba demal ñii dañu lay yàqal. ba ma geesoo muy soxna jaaratullaahi ma Mariama Buso. loolu nag daf ni woon njàmbaar ak daraja ju rëy ji nga xam ne soxna jaaratullaahi am na ko ci digganteem ak boroomam. xam ngeen ne bi muy def loolu fekk na mu génn àdduna ay ati at waaye jëmmam ju sell joojee ruuxam nga mooy kàttanam gi mu doon jëfal suñu boroom moom la ko suñu boroom fayee ba tax mu mën a def loolu. wallaahu a'lam.